jërëjëf yàlla nañ sëñ Tuba defal yool bi te boole nu ko jërëjëf. waaw moom day maa ngi nuyu ñëpp rek te di siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen ndokkeel ci bis bi suba bis bi daanaka ñu ngi ci day mel ni bànneex bu rëy ñu dugg waaw ngir teeru bis bi saa suñu ko waree màggal day mel ni rek xol yi ak xel yi moom rek moo ciy def boppam day fees dell ak moom lépp lu ñu mën a def wala lépp lu ñu mën a wax bis bee ko waral kon nag ñu ngi koy teeru di ñaan ñu agsi ca jàmm mel na ni nag ren day mel yokkute yi moom fes na moom lii ñuy wax naan sëñ Tuubaa moom boo ko liggéeyalee mu fay la boo ko defalee loo man mu defal la loo mënul boo ko defalee loo mënul mu defal la lu la jot wax ji moom daa mel ni daa firiku lool waaw moom napi giñ ciy ne di góorgóorlu ak di bëgg rek sunu sang ba nga xam ni sunu xel ak sunu xol du jóg ci moom muy Cheikh Béthio nga xam ni fii ma toog di am péncam Serigne Saliou joxoon ko mu mel ni bi mu ko koy jox fii ab xaaxaam la woon àll bu leer naññ la woon waaw mu dëkkee ko sëñ Saliou ni ko demal nga fekk fa toog fa maa ngi koy fàttaliku jamono yooyu dañ daan wax naan sëñ Saliou génn na sëñ Béthio Touba waaw booba loolu lañ daan wax ndax sori waay barab bi ni mu soree woon waaye bu mu ko nettalee dégg naa mu jël kaala gi taf nag salaaw ñëpp dañ la fa fekk de loola nag des na tuuti yaay nekk ci diggu dëkk bi salaaw ñëpp dañ la fa bëgg a fekk de waaye waxam jooje waxi sëñ Tuubaa la wax yàlla moom day mel ni jànnatu mawaa ci màggal fi mu ne day mel ni bu màggal jotee ku ñëw Touba te ñëwoo jànnatu mawaa sax day mel ni yow màggalu waaw xorom soosu la fi tawfeex jooju la fi sëñ Tuubaa def kon mu mel ni rek ñu ngi woo ñëpp nag waaw woo ñëpp rek bu ñu sañoon ñëpp ñëw màggal ak ñun waaw ñu màggal bis bi te xam ni bis bi day suñ borom sëñ Tuubaa dëxëñ na ci loo xam ni moom rek a mën a sowe jaam ñi ku xamoon lim ci def nga xam ni sëñ Saliou moom daa mel ni rek daa jóg rek junjuñu ko woote ko ndax sëñ Saliou màggal gi moo ko yëngal daan nañ màggal sax nag màggal moom daa ma sa xew waaye day mel ni yëngu gi nag dëggantaan mooy bi sëñ Saliou nekkee waaw daal di koy sa cheikh bi wax ko nu ñuy màggale wax ko yi lay màggal gi li ci sëñ Tuubaa jublu ak li mu bëgg ñu def ko ci waaw day mel ni loolu moom tawfeex la ju sëñ Saliou defaloon cheikh bi ba mu mel ni gis nga ni mu ci doxee te ba tey mu ko ciy doxee rek waaw. waaw ndeysaan gis nga ko bi ma génnee ak léegi rek fekk naa gis nga taalibe yi ndeysaan ñu ngi continuer di indi seen nag yi ba tey mel na ni ñun màggal gi noppi woon nañ ci sax ci wàllum nag waaye gis nga ko taalibe yi ba fii may wax ak yéen ci seen kanam léegi rek nag yaa ngi ñëw ba tey loolu nag day wane rek fonk gu ñu fonk màggal gi ak jàngal ak nàmpatal gu ñu ci sunu sang ba nàmpatal ba tax xamuñu lu dul moom ba fenn fu ci ne sa waaye fu waay ne yaa ngay dóor sa bopp ngir jëfe ndigal li ci màggal gi loolu nag maa ngi ciy sant bu baax penc mi ren ni mu demee ak nag yi ak gëléem yi noonu ko taalibe yi indee te bis bi rek waral ko daa tax ñu santaat bu baax a baax waaw yëg nañ ci cant bu rëy waaw xanaa rek jëfe ndigal yi ñu waajal màggal gi te bu subaa ñu necc waaw bernde bernde yu yaatu waaw jàng xasaay di jàng alxuraan waaw necc rek waaw ci anam ba mu ko daan defee rek waaw jërëjëf